suuratul buruj biddew yu mag yi. بسم الله الرحمن الرحيم ci turu yàlla yërëmaakoon bi jaglewaakoon bi. والسماء ذات البروج ci asamaan si borom biddew yu mag yi. واليوم الموعود ak bés biñu dige bi. وشاهد ومشهود ak ci kiy seede ak ci limuy seede. قتل أصحاب الأخدود rëbb nañu waa pax yi. النار ذات الوقود safara say borom tàkk tàkk. إذ هم عليها قعود ca bañu tooge wër ko. وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود te ñoom seede lañu ci liñu defoon way gëm ña. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد te fitna leewuñu leen ci ludul ne dañoo gëm yàlla boroom kàttan gi yayaakoonu cant bi. الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد ki nga xam ne ñeel na ko moomeelu asamaan yi ak suuf si te yàlla kuy seede la ci lépp lu ne. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق wér na ne ñi nga xam ne daan nañu fitnaal jullit yu góor yi ak jullit yu jigéen yi topp tuubuñu ko dinañu am mbugalum jànnama te dinañu am mbugalum lakk ca safara si. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير wér na ne ñi nga xam ne dañu gëm te daan defi yiw ñeel na leen ay àjjana yu ay dex di daw ci seeni suuf loolu mooy texe bu màgg gi. إن بطش ربك لشديد wér na ne sa fayyuk boroom lu tar la. إنه هو يبدئ ويعيد wér na ne moom moo tàmbali bind gi te moo koy defaat. وهو الغفور الودود te moom mooy jéggalaakoon bi di ki ñu sopp ki. ذو العرش المجيد
mooy boroom gàngunaay gu tedd gi فعال لما يريد kuy def lu ko soob هل أتاك حديث الجنود ndax dikkal na la waxtaanu xarekat yi فرعون وثمود firawna ak samuud بل الذين كفروا في تكذيب waaye ñi nga xam ne gëmuñu des di weddi والله من ورائهم محيط te yàlla ku leen peeg la ci seen ginnaaw بل هو قرآن مجيد waaye moom alquran ju tedd la في لوح محفوظ ci àlluwa juñu wattu